إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأنا يفكون كون نك lañ leen di ëlbatee walis jaamu ko parce que boo nangoo lii rek war nga ko mën a nangoo jaamu. allahu yàlla yabsutu mooy yaatal risqa warsak liman yasaaw ñeel ku ko neex min ibaadi ci ay jaamam, mooy seet ku ko neex mu jox ko lu ko neex. wa yaqdiru mooy xatal warsak lahu ñeel ku ko neex, mooy seet ku ko neex it mu xatal warsak bi. bu ko defee loolu dafay topp hikma. waaw dafa am benn sagesse bu nekk ci loolu. yàlla jox nit ki xalal ju bari du tegtale ne yàlla daf ko bëgg, du tegtale ne yàlla daf ko gërëm, du tegtale it ne yàlla daf ko bañ. ñaar yàlla xañ nit ki du tegtale ne yàlla daf ko bañ, du tegtale ne yàlla daf ko bëgg wala yàlla daf ko gërëm. maanaam alghina wal faqr la yadullaani ala rida wala ala suxti, du ci tegtale benn. lan lay tegtale hikmatun la min hikamillah. yàlla dafay gis ne yow mii alal moo la arrangé parce que boo ñàkkee comme ni ko olof di waxee ñànki wala nga dugg ci loo xam ne ëllëg dana la yóbbu safara, te yàlla bëggul nga dem safara mu jox la alal parce que dafa bëgg nga dem aljana. te xam na ne yow boo ñàkkee doo ko muñ, da nga def lu mu tere, te boo ko defee dem safara mu jox la. léeg-léeg mu gis ne yow ñàkk rek la arrangé, yow boo xamee rek beew, te boo beewee dem safara, te bëggul nga dem mu xañ la. walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fi l ard. kon hikmatu la min hikamillah. léegi nag yow doo xam boo ñàkkee doo xam lu tax nga ñàkk, boo xamee it doo xam lu tax nga xam. waaw léeg-léeg da nga gis koo xam ne ca ñàkk ga ca la jaaree ba def lu mu warta def dem safara, nga gis koo xam ne ca xamam nga ca la jaaree ba def lu mu warta def. waaw ay yan nañu yàlla baaxee jox ñu ba noppi baaxee ñu def ko fa mbëgg. waaw bu ñu amee loolu rek da ngay gis ne da ngay am ñaari sens. inna allah naka yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lu ne. yàlla nag xam naa lu ne, moo tax xam na ki xeeyoo alal ak ki ko xeeyoo, ki alal arrangé ak ki mu arrangé wut. wala in sa'altum boo leen laajoon man ana kan nazzala moo wàccee mina samaa'i ci asamaan maa an ndox, kan mooy wàccee taw, fa ëhyaa mu dundal bihi ci sababu ndox mi al arda suuf. ndox mi sabab rek la, yàlla bu ko neexee dundal suuf te du wàccee taw, sabab rek la, loolu ngay jàpp. aywa min ba'di mawtihaa ci gannaaw ak deexam, te mu ngi ci jublu gannaaw ak wowam. boo leen ko laajoon la yaqulunna dañuy wax allahu yàlla. benn góor dafa ma nettalil mu ne dafa am benn dëkk boo xam ne dafa am benn sërif bu fa daan ñëw, waa dëkk bi fonk ko lool, bu ñëwee lu ne ñu defal ko teraanga juñ mën dal dañ koy def. ñu am benn xat avant muy ñëw beneen kilifa ñëw fa moom it muy sërif la. ba mu ñëwee comme xamuñu ko te bokkul ak ñoom kañ gëm, ba mu ñëwee ñu doyadal ko xoyofal ko lool. mu ne kilifa ga ñaanal leen na leen ren du ngeen tawlu te ñoom ay baykat lañu. ba seen kilifa ga ñëwee, ki nga xam ne moo fay faral di ñëw toujours, ba mu ñëwee ñu nettilil ko wax ko waa ji ni mu mel.
mu ne ko daal moo fi ñëw ñu xoyofal ko nangam nangam ñaanal nañu nag nee na ren duñ tawlu moo leen kooku diw la mu tudd leen waaj ne leen kon du ngeen tawlu kooku nit yàlla la lam ñaan noonu yàlla dana ko defal waaye nag comme dafa ñaan ne du taw da ngeen ma bàyyi ma it ma ñaan nawet moom it mu ñaanal leen yàlla na ngeen xam nawet moo leen bu ruuj jotee rek dem leen ngeen ruuji bu ji jotee heure bi ngeen naan ji bu jotee dem leen ngeen ji ba ruuj jotee waa dëkk ba dem ruuji ba ji jotee ñu dem ji mu sax yàlla tawul de mu sax rafet lool ba nawet bi wàcc yàlla def ñoom ñëpp ñu xam nawet mu ne kële dafa ñaan ne du taw man ma ñaan nawet ak taw jotewuñ dara moo tax yàlla ji mën na taw nawet bi bëri ndox lool te nawet bi du baax yàlla léeg-léeg ñu ne ah ren de daanaka taw nawet bi baax kon ndox mi sabab la waaw ndox mi sabab la loolu ngay jàpp moo tax toujours bii ci sababu ndox mi waaye yàlla bu ko neexoon dundal suuf si meññal gàncax gi firi bi lépp ñor te du taw waaw te du taw bu ko neexoon def loolu xul waxal ne alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla alhamdulillah ba ngeen nangoo ne yàllaa ko def waaw ba ngeen nangoo ne yàllaa wàccee ndox mooy dundal suuf si gannaaw bu mu woowee bal wante aksarum li ëpp ci ñoom laa yaqiluuna du ñu xel du ñu jëfandikoo seen xel parce que biñ nangoo lii waroon nañoo jëfandikoo seen xel ba dem jaamu ji ko wa ma haasihil xayaatu de dund bii ñuy dund ak duniyaa bay aji jege ak jeexam waaw dund la boo xam ne moom ak jeexam dafa jege lool waaw parce que képp ku gaañu rek yow sa addina jeex na yow addina ba moom mu ngi fi continuer waaw addina ba moom ba ko yàlla bindee ba léegi mu ngi continuer waaye yow da nga fi dul yàgg ab diir nga fiy def rek yàlla jëlee la fi que addina bi moom continuer yàlla ne dund bii ñuy dund nekkul ilaa lahwun lu dul am po wala ibun ak po aywa dund ñetti façon dund moo xam waaw moo tax yàlla ne wa ma haasihi l hayaatu dund bii mu précisé adjectif démonstratif bi mu ci def haasihi l hayaatu dund bii mooy bii ñu nekk boobu la ñu tuddee alxayaatu ad dunyawiya moo tax ci gis nga baatu dunya dundab addina boobu mu benn la ci mu am beneen dund bu ñu tuddee alxayaatu albarzaqiya mooy nit ki fi mu gaañoo ak fi muy dekkee mu ngi dund de mais xayaatu albarzaqiya lañ koy tuddee bii ñuy dund mu ngi commencé ci juddu jeexee ci dee beneen tàmbalee ci dee jeexee ci dekki moom lañu tuddee alxayaatu albarzaqiya mu am beneen xayaatu ñu tuddee ko alxayaatu al uxrawiya boobu mu ngi tàmbalee ci dekki ila ma la nihaya à l'infini amul fenn kon ñetti dund yooyu moo xam yàlla nag bi bu njëkk bi ma njëkk a wax boobu la wax mu ne wa ma haasihi al xayaatu illa lahwun wa lahib lan mooy lëhwu ak lan mooy laxib lëhwu mooy bépp occupation bu nit ki nekk te amalu ko njëriñ xanaa di ko soxlaal wëlis lu def lu koy jëriñ loolu ñu tuddee lëhwu min lahaa yalhu daf lay soxlaal wëlis def lu la jëriñ loolu ñu tuddee lëhwu bu ko defee xeeti po yi nga xam ne nit ki daf koy fo te amul benn rendement buy jógee ci po moomu di ñëw ci moom te ba mu yàgg rek nañ dem terrain football waaye dara du ci juddoo wala xale yi daje ci mbedd mi fo ba mu yàgg ñu tasaaroo loolu lëxwu la waaw parce que dafay nekk sa occupation ba tere laa def leneen loo xam ne moom dana la amal njëriñ bu ko defee laib moom mooy lépp loo xam ne amul njëriñ àddina amul njëriñ alaxira loolu ñu tuddee laib
amul njëriñ addina amul njëriñ àllaxira moo tax léeg-léeg lëhwu laib comme match de football làmb ji laib la maanaam lëhwu la dana la occupé ba doo defi leneen mais am na rendement bu cay jógee jëm ci yow fii ci addina parce que da ngay fayeeku waaw yàlla na ne dundam addina bi lëhwu ak laib rek la wa ina daara naka kër ga al aaxirata bay aji mujj te mooy alxayaatu al uxrawiya bu mujj boobu mooy c'est le dernier la hiya moom alxayawaanu mooy dund pire yàlla waxul la hiya alxayaatu xayawaan mooy animal alxayaatu c'est la vie bokkuñu yàlla daf ne wa ina daara al aaxirata la hiya alxayawaanu mooy dund pire parce que dund la boo xam ne dee du ca topp mais dund bi dee da ciy topp bële nag dund piir nga noonu ka ca àll ak ka ca safara la ka ca aljana la dootoo dee moo tax yàlla tuddee ko xayawaan law kaanoo ak a neexoon ñu nekk yàlla moo di xam loolu ak a neexoon ñu xam li ñu dégg ci aaya bi mooy contradiction bi bokkalekat yi nekk yow kan moo bind asamaan si la tiim nga ne yàlla kan moo bind suuf nga ne yàlla kan moo la bind yow nga ne yàlla ku bind li ci diggante bi nga ne yàlla lépp nga nangu ko ñu ne kon moom lañ war a jàmm nga ne déedéet nag d'accord parce que boo nangoo bii da nga war a nangu bii nga nangu bii ba noppi weddi bi loolu contradiction la ci ñoom loolu dañ ko déggee ci aaya bi nangu tawhidu rububiyya boobu weddi uluhiyya danañ déggee ci aaya bi ne koom mooy alal ak ñàkk du tegtale ne yàlla dafa gërëm kooku du tegtale ne yàlla dafa bañ kooku wax naa ko sànq danañ déggee ci aaya bi dund bii ñuy dund xeebu gum xeebu waaw xeebu gum xeebu loolu ki xam xel kon adduna bii waru nekk empêchement ba bul liggéeyal dund bale waaw parce que yëpp da nga ci jaar waaw yow na ngay liggéeyal bii rek waaw boo demee fële noo fay nekkee donc benn bu nekk da nga ko war a préparer fa isaa rakibu ndem war nañu mooy dugg nañu fil fulki ci gaal yi baatu fulku day nekk mufrat di nekk jamhu dafa am ci baati arab yu mel noonu waaw day nekk mufrat di nekk jamhu bu nekkee mufrat dañ koy def musakkar bu nekkee jamhu danañ ko def mu annas danañ ko def musakkar waaw xëy dégg moo tax fii bu ñu waree ca gaal ya bul wax bu ñu waree ca gaal ga du benn ay gaal la daaw dañuy ñaan allah yàlla muxlisiina mbir ma ñu wëy sellal la ko ñeel yàlla ak diina ñaan nga gis nga su fekkee dañoo nekk ci gaal gi dem ba biir géej problème xam gaal gi bëgg a lab ngeen baal ma ne dama ko fàtte bu nekkee ci gaal gi dem ba ci biir gaal gi bëgg a lab foofu mboolem yañ doon jaamu dañ leen di bax yàlla képp la ñu ñaan parce que xam nañ ne yàlla képp moo leen mën a musal foofu ci biir géej gi foofu fa isaa rakibu fil fulki daawullaha muxlisina lahu diina dañuy ñaan yàlla te ñaan nga dañ koy sellal yàlla képp la ñu ñaan parce que xam nañ ne moom dong moo leen mën a xettali léeg-léeg sax olof yi ko fi nekk yàlla rek a ca des
waaw buñ ne yàlla rek ca des rek booy xamal ne jaaxale nañ waaye fekk jaaxalee guñ moom ku ne mën nañ la caa boole waaye kuñ làmb rek mu gis ne kii mënu ci dara ñu làmb keneen mënu ci dara ba mu óole ne nag fi ne moom yooyu moom jeex na ñu doog a ñëw na ci yàlla ñu ne yàlla rek ka fa des gis nga ko yàlla rek ka fa des waaye fa la maan na jaahum ba nga xamee ne yàlla musal na leen ilal barri ñu dem ba xàgg ca jéeri ja yàlla musal na leen ñu génn géej dem ba ca jéeri ja isa amtale hum ñoom yusrikuuna ñu ngay bokkaaleeti génne xam nañ ca yàlla di parce que léegi génn nañ géej ñu nga tefes léegi dañu dellu indiwaat seen yooya man kay xamoon naa ne sama téere bii kay na dañoo boo ko takkee boo duggee ci kii buy lab doo lab waaw kay ñaan gi noonu nañ ma boo ko defee nangam gis nga ko yooyu la ñu del nekkati fàtte nañ yàlla waaw waaye ci biir géej gi moom yàlla doo moom waaye buñ génnee nag isahum yusrikuuna ñi dellu xutal keneen ku ñuy booleete yàlla te sama nangam ci sama nangam ci yàlla ne li yakfuru ngir nañu weddi bi ma aatee naam ci li nga xam ne jox nañ leen ko wala yatamattaxoo ak ngir nañ bànneexu fa sawfa ya'lamuun waaye xel si nañuy xam ay awalam yaraw ma ñoom xanaa dañoo xamut annaa naka ñun yàlla jaxal naa def nañ xaraman hurum aminan bërëbuñ wóolu ci biiram mooy màkka defal nañ leen ko hurum waaw nga xam ne wax naa ko fi démb seen alal dafay nekk ci sécurité seen jëmm dafay nekk ci sécurité seen alal kenn du ko jël yaa ngi dégg kenn du fa attaqué xeex même waa màkk bu ñu mosaan a génn wuti njëgg bu ñu xamee ne njëgg bi njëgg a màkk la kenn du ko laal xam nga booba xeex bi koo fi nit da lay romb yor alalam nga xeex ak moom gañe ko jël alalam booba daan man sama morom duma la woon waaye njëgg a màkk kenn du ko laal waaw ca kaxa bëgg la jëm si nga ko dañ lay bàyyi nga jàll loolu yàlla moo leen ko defaloon sécuriser seen alal sécuriser seen jëmmu seen alal kenn du ko laal seen jëmmu kenn du ko attaqué kenn du ko attaqué ñoom xeex seen rab kenn du ko rey seen piison kenn du ko rey seen ñax kenn du ko dagg seen garab kenn du ko dagg loolu mooy huruman amina yàlla ne man xanaa ñoom xamu ne man maa leen defal loolu wayu taqatafu te ñu ngi këf annaasu nit ñi min hawlihim li leen wër te gis nañ ne yeneen dëkk yi leen wër amuñ loolu jamono bu nekk gaañaa ngi attaqué di leen di xeex ak ñoom di jël seen alal di rey seen i nit waaye waa Màkka kenn du leen def loolu yàlla ni ñoom xanaa xamuñ ne loolu man maa leen ko defal afa yuminuuna man ndax dañuy gëm bil baatile ay caaxaan abi ngay jël boole ko fa yuminuun afa yuminuuna man ndax dañuy gëm bil baatile ay caaxaan wa yakfuru dañuy weddi bi ni'matillahi xéwal ak yàlla gëm ay caaxaan weddi xéwalu yàlla wa man aslamu kenn dàqu la tooñ mi man iftara kuy duural alallahi yàlla kasiban nar kuy sosal yàlla kenn dàqu laa tooñ waaw lu waay sos war a bàyyi yàlla yàlla nee na te waxut yàlla def na te defut aw kasaba wala muy weddi bil xaq dëgg weddi alquran wala weddi muhammad wala weddi diinam lama jaaw ba nga xam ne ñëwal na ko alaysa fi jahannama xanaa dafa nekkul ci jahannama maswan saxukaay lil kaafiri ni ñeel way weddi kay saxukaay nga fa wala si na ñi nga xam ne jaahadoo jihaat nañu fii naa ci ñun wala si na ñi nga xam ne jaahadoo sonn nañu fii naa ci ñun yàlla la nahdiyannahum dana leen gindi suba la naa sunu yoon yàlla ne ñi nga xam ne dañuy sonn ci samay mbir danaa leen teg ci yoon wu ñu réussir waaw loolu mooy wax ji ñiy sonn ci samay mbir toujours dama leen di teg ci yoon te it danaa fexe ba ñu réussir wa inna allaha naka yàlla la mahal muhsinina mu ngi ànd ak way rafetali te ñooñu ci ñuy rafetal lañ bokk kon yàlla dafay ànd ak ñoom li ñuy dégg ci aay bi mooy bokkalekat yi mën nañu wax ne nekku ñoon ay athée mooy ku gëmul yàlla ku gëmul existence su yàlla na yàlla xam na kooku la ñuy tuddee athée ñoom duñu woon loolu parce que ñoom gëmoon nañ ne yàlla xam na gëmoon nañ ne moo créé liñ nangu doon mooy jaamu ko kon duñ ay athée dinañ déggee ci aaya bi ne amul benn tooñ bu gën a rëy sosal yàlla ak weddi dëgg waaw foofu la tooñ xem dinañ déggee ci aaya bi yàllaa ngi bégal ñi nga xam ne dañuy sonn ci ay mbiram
waaw jihaat ak seen bakkan jihaat ak seen bànneex jihaat ak saytaane aywa yàlla dana leen gindi teg leen ci yoon. danañ dégg ci aaya bi ngëneel li nekk ci def lu rafet te mooy sellal sa jaamu yàlla def ko te yàlla tax ak jox ko mu dëppoo comme ni ko yonent bi jàngale. inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran